mbokk internet Live bi l'international maa ngi leen nuyu leen naan dal leen ak jàmm ginnaaw professeur Mary Teuw Niane Mimi Touré nee na dina jàppale ki nga xamante ne moom moo di candidat bu Pastef moom Mimi Touré daal di xamal ne rek ki nga képp koo xamante ne rek moom la Ousmane Sonko daal di joxoñ pour mu doon candidat si jongante élection présidentielle bu février 2024 moom pare na ngir jàppale ko bu baax a baax bu ko defee rek ñu mën fee jëlee li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall moom Mimi Touré nee na li nga xamante ne moom moo waral daal di mu jël décision bi ñu mel mooy dafa bëgg rek ñu pare ak li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall bi nga xamante ne lépp li nga xamante ne askanu Sénégal mu ngi koy dund si jafe-jafe wala ci la nga xamante ne moom moo di loorange du kenn ki nga xamante ne moom moo leen ko teg lu dul li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall moom Mimi Touré daal di xamal ne itam li nga xamante ne nag ñoo di nit yi nga xamante ne faat nañu ci événement yi nga xamante ne ñoom ñoo jotoon xew ci réew mi moom Mimi Touré joxoñul si kenn ku dul ki nga xamante ne moom moo di président de la République Macky Sall ak nguuram ba tax na nag moom Mimi Touré nee na foog ñu jëlee fi li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall bu ko defee rek askanu Sénégal ba daal di bàyyi di faatu ci li nga xamante ne moom moo di anam yu mel moom Mimi Touré daal di xamal ne itam nee na loo boo gisee moom mu daal di jël décision mu ñu mel dafa fekk ne rek ki nga xamante ne moom moo di président de la République Macky Sall ak nguuram dañ fee daal di recalé ay candidats yu nga xamante ne ay candidats potentiels ci li di jongante élection présidentielle bu février 2024 ci ay mbir yu nga xamante ne mbir yu ñàkk fayda la moom Mimi Touré daal di xamal ne rek lu ñu mel itam foog ñu daal di mu dakk ci réewu Sénégal boo ko defee rek li nga xamante ne moom moo di démocratie ñu mën kaa saxal fi nga xamante ne moom moo di suñu réew ndaxte moom Mimi Touré nee na li nga xamante ne moom moo di doxalinu nguuru président de la République Macky Sall dafa daal di dellu ginnaaw bu baax a baax lii di démocratie boo tax na nag moom Mimi Touré daal di woote li nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant ñu jàppale bu baax a baax candidat bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko fas yéene jiite mu daal di doon candidat si jongante élection présidentielle bu février 2024 lu ñu mel itam moom Mimi Touré daal di woote li nga xamante ne ñoom ñoo di askanu Sénégal mu leen di wooteer pour ñu daal di jàppale bu baax a baax ki nga xamante ne moom la Ousmane Sonko fas yéene tànn pour mu jiite ñi nga xamante ne ñoom ñoo di patriotes yi jëmale rek ci li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 ndaxte moom Mimi Touré dafa jàpp ne rek li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall jot nañu jëlee ko fii bu ko defee rek askanu Sénégal di mun a amaat beneen dund bu ñoŋ bi nga xamante ne dañuy daal di jógee ci li nga xamante ne moom moo di jafe-jafe yu nga xamante ne ñu ngi koy dund boobu ak léegi moom Mimi Touré daal di jàpp ne rek jëpp ñu nga xamante ne rek dañ leen daal di recalé ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 dañoo war a bootu ci candidat bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko fas yéene tànn bu ko defee rek ñu mën a xeex li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall jëlee ko fi daal di fi instauré li nga xamante ne moom moo di démocratie daal di fi delloo li nga xamante ne moom moo di état de droit daal di itam ñoŋal li nga xamante ne moom moo di dundun askanu Sénégal moom Mimi Touré mu daal di yëkkati kaddu yu mel daal di xamal ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant ne moom dem na fekki ki nga xamante ne candidat bi Ousmane Sonko nar a tànn pour dem ci élection jongante présidentielle bu février 2024 mu mel nag ki nga xamante ne nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye mu ngi wéy di am doole ginnaaw bi nga xamante ne kii di professeur Mary Teuw Niane ñëw na fekk si ko ki nga xamante ne moom moo di Mimi Touré itam nee na pare na pour daal di jàppale ki nga xamante ne moom la Ousmane Sonko fas yéene tànn jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 na leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne jëlee nañ ko ci xibaar nañ del soit fii nii yekkee leen ko incha allah ma leen jox digg daje ci yeneen jotaay xibaar neel naan bu leen fàtte abonné bu ko defee rek ngeen mën a jot ci yeneen jotaay xibaar incha allah